assalamu alaykum ma ngi nuyu mbokk juliti mbokk talibé yi ñep ziar na len di len bégué tay mo dama len bëgg yobbu rek ci magalu Italie mo da la won fu may commencé ba fu may jéxalé inshallah rabbi mel la croquante de gueul bi may na len vidéo bi akassa atta sama gaay et say mom dañ dem def suñu commission dogo delu galé commencé ci berndel bi wa may sama gaay et say mom may ni suñu pour dem dougal li mer waye nak bala may dem mom xamna dina jaar ci McDonald's bi rek dina sama ñaari hamburger yu bax parce que fu tolli dama xif salve buongiorno allora io volevo mangiare due cheeseburger due hamburger ok grazie mille veramente molto gentile arrivederci grazie mille. Grazie a te. Oggi è grande festa del Senegal. Ah. Perché oggi è il giorno di Serigne Touba, oggi è grande Magal. Auguri a loro. Grazie, ciao, grazie, ciao. Grazie. Io sono Gai, temo domani io scrivo. Un scrivo un bel. Anni di qua, cambo. Un scrivo. Va bene, siamo Gai, come lo vediamo, e siamo mai andati al supermercato. Abbiamo fatto un po' di discussione, non è che non lo vediamo, non è. Eh, xol fi ngay dem de do def nank wa do me sama gay tuwa bi mu lay xolé barki mam bam rek ma xol xol mo dama tit sax billahi wallahi mais essay mo may ni dugu galé dem magali ak fami bi يا حبيبي يا محمد كنت بيبي يا محمد يا محمد كنت بيبي يا محمد واحنا نفلوني تجفنا نفلوني واي اللي امتى ما استخي ومودي سسنجدي Wow, wow.
sa xol mo duñi duñé duñi di ñoo bam chant gi ñal la wow santal santal ku sagal jago wow santal bu mel ni c'est sale wow amo fi wo ci chom pamara wu mayu ko dubam wow wow la bravo jara wa me lo wax ci magal bi sante yalla rek hein ak sing bi ko waral barki yele ay fort wa me madame jay wallahi machallah tabarkallah machallah jam kontan ñu yalla ñu ko lekk jam re sa jam mil way ben de xol bu seddu bu jappale sing touba rek amin way sant sing borom subhanahu wa ta'ala ki nak moy sama yaay de ngeen ko sama wa blok de ngeen sama wa blok wa borom magal baay ni la bismillah ak sa gor yalla wa me mama ji wa me ku teni gi de siar wi de kontan nañ de ak sa sant sing touba wi way sant sing touba wi way ak sing touba ben nañ de lepp ku teni gi rek moko waral ak yirim ci gi nañ ñaar ñepp gudi fon wer gi ram desan waaw heure bi daaw yalla nga fekke di wat degeul deewen bak seigne touba ni ñaar wa gor yalla yeb bak seigne touba wa ñu magale seen kër ak ñu magalon seen kër ak ñu magale fepp mu munti nek rek yalla seigne borom dafa xewal rek ba gi len siar wer way bak seigne touba modula seigne touba Yo jerejeufé Serigne Touba jerejeufé Serigne Touba bravo jerejeuf Serigne Touba OK jerejeuf Serigne Touba jerejeuf Serigne Touba Serigne Muntaha yalla na fi yag tewé jerejeuf Serigne Touba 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 Serigne Muntaha yalla Gafi, Yang, Tewer, I love Senegal.